benn Sénégalais boo xam ni xamuloo lan mooy gàllaaj. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaye gàllaaj buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam kenn da ko wooye gàllaaj wante gàllankoor lañ koy wooye ndax mënul dara bu dul tas sa yaakaar rek nag ndax boo ci sukkandikoo jàpp ni moo lay aar wala moo lay jox sa wërsëg tey jii boo amee jafe-jafe boo demee police dañu koy dindi ci yow kon mënul foofu dara tey boo waroon dem Mbàkka doo ko yóbbu boo feebaree ñu tekki ko soo dee ñu tekki ko naka lay régler problème xam nga ñun suñu problème mooy xam nga lan il faut que bu fekkee ni am na njabarkat yoo xam ne ñu ngi ñuy dégg ñu ñëw jéem a layal mbir mi wax ñu njëriñu gàllaaj lañ bëgg a xam lu mu doon ndax am na njëriñ buntu boobu la ñuy waxtaane ak yéen mbokk yi na ngeen bàyyi xel ci ne jaamu yàlla moo taxoon yàlla binduñu lii ñu fiy fàggu yëpp bés ñu ñëw dañ ko fiy bàyyi dem uji borom bi tabaraka wa taala te boo eggee ci yàlla subhanahu wa taala nee na bàkkaaru bokkaale moom du ko baalaate bàkkaar bu doy waar yàlla subhanahu wa taala nee na du ko jéggale kon bàyyi leen xel ci buntu bi ñuy waxtaane ak yéen ndax daara jii kat daara la boo xam ne képp kuy julit maanaam boo gisee mbir mi war na laa marqué ndax ñu bëree bëri ñu ngi ci yàq seen alal ñu bëree bëri ñu ngi ciy sukkandiku di ci dimbaliku te fekk mënu dara njabarkat yaa ngi ci kër yi fees dell tas nañu sëy yi tas nañu entreprise yi yàq nañu marché yi amul kenn koo xam ne wóolu nga sa morom loo yor lu ne ñu jàpp ne boo takkul gàllaaj sukkandiku loo ci maanaam doo mën a tekki loolu ay caaxaan kese la nañu xam ne yàlla moo ñu bind yàlla moo ñu mën a suturaal yàlla moo ñu mën a faj moo ñu mën a feebaral nañu bàyyi xel bu baax ci buntu bi ñuy waxtaane ak yéen daara jii kat daara la boo xam ni ñoo ngi koy wooyee daara kennal yàlla moom moo jógal xërëm ak njibar ci jamono bi ñu toll nii nga xam ne yàlla moo santaane ñu xeex awliya seytaan yi de allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wallazina kafaru yuqatilu fi sabili taaxut fa xaatilu awliya seytaan inna kayda seytaana kaana daif yàlla subhanahu wa taala nee na nañu xeex awliya seytaan yi awliya seytaan yi nag ñoom ñoo fi nekk di samp xërëm bi di defar affaire gàllaaj yi ngeen di gis nii waaye gàllaaj day tas yaakaar gàllaaj mënul dara buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam kon gàllankoor lañ koy wooye ndax gàllaaj mën ta régler benn problème ndax da nga ciy sukkandiku ëllëg sa yaakaar day tas ndax da ngay gis benn sëriñ bu la jox gàllaaj njabarkat sax laay wax ndax sëriñ moom mooy ki lay sa njëriñ loolu mooy sëriñ waaye njabarkat laa wax daf lay takkal sa gàllaaj ne la doo am benn problème kaso yëpp fees nañu ndax li ko waral mooy xale yi nga xam ni gàllaaj yi la ñuy takk dañuy am fit yaa ngi dégg di def ay toj-toj ñu leen tëj ci kaso bi boo demee kaso bépp fees na mais njabarkat yi ñoo tëj nit ñi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xam na ni yàlla moo ñu bind te ëllëg yàlla subhanahu wa taala wax na ne bakkaaru bokkaale du ko baalaate képp ku ci fetterlu ba dee yàlla nee na du la ko jégal te nag fi mu nekk ni tey Sénégal war nga tëb bu ñu tekki woon seen i gàllaaj remarque yi nekk Sénégal yëpp mënuñu koo roñ loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk koo ci gis mi ngi takk gàllaaj takk ba domali waaye li wóor ci wér mooy boo amee jafe-jafe ex police rek ñu tekki ko kenn du ko wax ñaari yoon da ngay ex rek xale bu ndaw moo daan tekki sa gàllaaj yaa koy njëkk a tekki sa bopp boo feebaree boo egsee hôpital dañ koy dindi boo war a dem Makka dañ koy dindi boo dee ñu tekki ko mais naka lay régler problème waxuma aram gi mu aram waaye jafe-jafe yi mu àndal mooy day tas sa yaakaar gàllaaj mënul dara gàllaaj seytaane moo la ciy nax lépp loo ci gis seytaane moo lay nax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk sukkandiku leen ci yàlla yaakaar yàlla dimbali ko yàlla moo ñu mën a dimbali yàlla moo ñu mën a yoral boppam ci lu yomb loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk da ngay xool ngelaw li rek kenn du ko xëccoo kenn du xëccoo ngelaw li kenn du xëccoo jant bi seetal li ma lay wax rek kenn ku nekk di nga noyyi ba doyal kenn ku nekk di nga niitu ba mu leer ci jant bi kenn du ko xëccoo xam nga ni yàlla moom matale yàlla moom mooy ki nga xam ne moo ñu bind moo ñu amal loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaye nag dafa am benn bakkaar boo xam ni moom la yàlla duut baaraam maanaam moom mooy bakkaaru bokkaale mooy yàlla ak sama gàllaaj yi yàlla ak suñu xamb yi yàlla ak sama béjjën bi yàlla ak sama faseeg sama laar yi yàlla ak sama xaatim yi loolu moo tax ma am li ma am loolu ma ni la bakkaaru bokkaale bu rëy la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk képp ku ci fetterlu ba dee yow musrik ngay nekk te boo dee safara ngay dem léegi nag nga ni ma léegi su ma tekkee sama gàllaaj yi nan lay def man la boo tekkee sa gàllaaj yi saa boo yëwoo rek neen alhamdulillahi rabbil alamin sant borom bi tabaraka wa taala ndax xam nga ni booy tëdd
misaal ñetti nit la ñuy nekk waaye bu ñu yeewu kenn ki day dee kenn ki feebar kenn ki yeewu ci jàmm kon yow mi yeewu ci jàmm yaa war a sant sa borom sant borom bi tabaraka wa taala képp ku sant yàlla ci bokkaale wuloo ko yàlla dana la suturaal booy wàcc salal nga ni auzu billahi mina shaytaan rajim nga jàng Fatiha benn Fatiha boobu rek boo ko doylooyee li nga soxla yëpp mu ngi ci dafa mel ni yóor ci bopp li nga soxla yëpp mu ngi ci yàlla da lay suturaal ci lu yomb loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ma ni bu fekkee ne mokkal nga ayatul kursi nga jàng ko jàng Falaq ak Naas yàlla subhanahu dana la faj dana la yar dana la jubbanti képp ku yàlla teg ci yow siraatal mustaqiim da ngay bëgg lu baax di bañ lu bon mbokk yi dañoo ñëw rek pour jàppalante ak yéen ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nekkee jabarkat yi sonal nañ leen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk su ma la ko defalee nga am place su ma la ko defalee nga am xaalis su ma la ko defalee nga takk ndaw si su ma la ko defalee nga am lii am laa caaxaan kese loolu yëpp ay caaxaan la kenn ku ne sa wërsëg moo la jiitu ci àdduna kenn ku ne sa xaru ngeen te moo la mag ngeen ci bàyyi xel bu baax mbokk yi jàppalante ñun ñu wax ak yéen loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk yàlla moo ñu mën a dimbali yàlla moo ñu mën a suturaal yàlla moo ñu mën a atte ci yërmandeem ëllëg nañu bàyyi xel waaye nag da nga koy sabablu comme ni ngay sabablu am kër comme ni ngay sabablu lekk génn leen ci affaire gàllaaj yi jafe-jafe yu méttee nga suñu kanam képp ku mu fekk gëmuloo yàlla kese wóoluwuloo yàlla kese doo am ndimbal mukk da ngay am ay jafe-jafe yu dul jeex gàllaaj mënul dara képp ku la ko gëmuloo tamit da lay nax rek loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mais da ngay takk sa gàllaaj boo yegg say police ñu tekk ko nga takk sa gàllaaj dem hôpital ñu dindi ko nga takk sa gàllaaj war a dem màkk doo ko yóbbu kon anam problème bi njabarkat yi dañu yàq nit ñi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk soo bëggee nopp xale bu jigéen koy seeti njabarkat ngay seeti boo bëggee yàq liggéeyu jàmbur koy seet njabarkat ngay seeti boo bëggee tas kër jàmbur koy seet njabarkat ngay seeti kon njabarkat mooy ki gën a bon fil arde ci kaw suuf ñun nag am nañu capacité xeex ak ñoom mooy buntu bi ñuy jaarale nii mënaluñu dara mënuñoo kortu mënuñoo booleeg jinne mënuñoo def tous loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk daara kennal yàlla li ko tax a jóg mooy xeex awliya seytaan yi waaw yaa xii leen defaay macha allah alhamdulilah macha allah kër yaa ngi tàll loxo sànq ci benn moto ah d' accord da ngeen yor loolu incha allah loolu incha allah Omar a ngi fi ah dëgg la waaw d' accord incha allah jërëjëf macha allah alhamdulilah